déggoon ay ak seen fii bon déglu wax na déglu ko keroog laa am fa am waaw man képp koo xam ne naa yàqee ji ni ku gëm yàlla ko wéetal yàlla rek naa la def sama biir xol daal sama biir mën a def rek tax loolu mënu ko ñàkk bu déggu yàlla loolu kon nag nga xamante ne da nga bëgg noonu rek gerte leen rek mooy sama Fallou yaakaar lan mooy bëgg mooy lan mooy xam ne loolu suma diggante sama bopp. kon koo gis seen ci yoon loola dafay sama ay fay la ci. kàddu yooyu rek daal di déglu. اليوم عبدا بسكره ويقول هذا وسبا نبس الأقال الله عبدا مراكدا بسكر حكيم عن جناب الهدى سفا أرتل ما دمت حيا واكتفي وهو مؤمن وواسع له الملك ثم الأمن والمال قد سبا خرجت بفضل الله من كل باطل وبارك تدبيري به دفع والجلب رديت به ربا